lépp loo xam ne nee nañ farata la nag boo koy def moo xam da ngay taxaw wala da ngay toog loola jàppale maanaam taxaw ga ngay taxaw wala toog ga ngay toog kooka farata lay doon. Kon fatihi boo koy jàng doo toog, kon taxaw ga ngay taxaw di ko jàng it farata la. Kon jàng fatiha ak taxawaayu jàng fatiha farata la, ñu di ko bàyyi xel. Bokk na ci ruko, ruko mooy nga jàpp say bëtiwoom gannaaw bi nga jàngee fatiha ak usaar ci julli googu gën a bi gannaaw bi nga jeexaleen jàng kooku danoo bëgg maanaam nga ruko. Ruko nag mooy nga jàpp sa bëtiwoom waaw sëgal sa ndig, maanaam bul ne song ba mu ëpp bul sëg it bay seen li ci sa gannaaw. Da ngay niwati tolloog sa ruko bi bu diggu doomu kooku it farata la ruko. Boo ca noppi it siggi ci ruko, siggi ci ruko it farata la, mooy rax comme yéen lañ ci wax. Kon yii ñu yim lépp yépp loo ci bàyyi rek julli gi day yàqu. Si jotit moom it bokk na ci farata yi, nga fab sa jë dëpp ko ci suuf ne fa dégg ab diir kooku it farata la. Boo noppi nga siggi, boo siggee ba toog door demaat ci si jotu ñaareel bi kooku it farata la waaw, yëkkatiku boobu yëkkatiku ba toog farata la. Bokk na ci farata yi loolu ñu naan ixtidaal, mooy nga yem masala nga taxaw doo yëngatu doo baj baji taxaw mel ne ab xeer yem ànd ak teg gi nag li julli gi laaj yëpp kooku ixtidaal kooku it farata la. Ak loolu ñu naan tumaanina it mooy it farata la, mooy dal. Yent bi dana woon maanaam ixtidaal mooy suma ixtadil xata taxtadila xaaima, mooy ba da ngay taxaw ba yem képp. Tumaan yi nag mooy da ngay sax, mooy bépp ponk boo xam ne da nga koy def da nga fay naan dégg ab diir ba bu dee luñ fay wax la nga wax ko fa, bu dee luñ fay def la nga def ko fa. Loolu mooy tumaan yi ni mooy atumaan yi atamakus fi rukuu wa fi sujud wal xiyaam. Bari na ci sama classe bi ñoo xam ne nag dañuy cof rek, te loolu it bokk na ci yi nga xam ne day yàq julli. Tumaan yi ne lu jar a bàyyi xel la ak ixtidaal, ndax bari ñoo xam ne bu ñu julli day bu ñu rukoo bay rukoo bay bëgg a àgg dañuy siggi, bu ñu siggee bay bëgg a bay wala ñu taxaw temm duñ ko def dañu daal jekk-jekk rek rot. Bu ñu rotee it bu ñu demee ba seen jëdi waaye seen suuf it ñu daal di siggi. Bu ñu siggee au lieu ñu toog ñaari lu ci ëpp duñ ko def dañuy daal dellu waat rek dóoraat ko ca, te yooyu yëpp day yàq julli waaw. Kon day yàq julli ndax lépp loo xam ne wax nañu farata fii farata la fi rek, boo ko bàyyee day yàq julli. Kon siggi ci dañ ko rofoon. Te yéen tamit nee na yéem naa ki nga xam ne day jàpp njàpp mu rafet julli julli gi gën a mat, te mooy si jot bi gën a mat mooy sa juróom-ñetti cër yëpp dafa war a nekk suuf, mooy sa catti baaraam yi dëgg da nga ko war a sëpp ci suuf, say bëti om yi da nga ko war a teg ci suuf, sa tenq yi da nga ko war a teg ci suuf, sa jë ak sa bëgg ni da nga ko war a sëpp ci suuf. Waaye na bari na ñoo xam ne fi ne bu seen jë seenee suuf sa rek si gine yooyu day yàq julli. Kon tumaan yi nag mooy bépp ponk boo xam ne yaa ngi koy def da nga fay sax ab diir. Bu dee loolu lu ñuy wax la nga def nga wax ko, bu fekkee ne lu ñu fay def la nga def ko doo ba noppi doo fa jóge. Waaye di julli bala bi saa bu ñu jàkkaarloo yow du ñu xam ponk boo toll da ngay cof di wëy rek cuut cappet cuut cappet joo xam doo xam lu kooku du julli lu jar a bàyyi xel. Ba nopp na ci julli ba tey toftale farata yi, bépp farata boo xam ne dañ ne da nga ko war a jiital door a def ba ca topp defal ba ca topp. Masalan bala ngaa jàng aw saar na nga jàng fatiha bu noppi kooku mooy tatib. Bala ngaa sujjoot na nga rukoo bu noppi waaw, waaye sujjoot ba noppi jóor faa jóge dem di rukoo yi kon bu baa bàyyi nga tartib, te tartib ci farata yi la bokk waaw. Mooy ni ñu ko organise ne noonu la war a doxee nga di ko doxee noonu, saa boo ko bàyyee bàyyi nga ab farata, te boo bàyyi farata julli gi day yàqu. Bokk na ci maanaam sëlmal bu ñu ko waxee mooy diggante soo si ngay toog di wax assalaamualeykum, mooy ngay tàmbalee ci amzak al googu ba ca kum ga muy baat boobu ndiggante soosu farata la, seenu jotaayit farata la mooy assalaamualeykum. Kon da ngay ci dégg ne génne nañ ci maanaam toogaayu taay bi boobu ci kon kooku ci farata yi la bokk. Ba tey sart na it ci saa booy julli
nga sart nañ ci yene ji nga lekkale ko takbiratul ihram dañuy bañ manam nga yene bonap bi tok bam neex la manam do def takbiratul ihram kokki bokku ci day yaq jula kon yi ñoy fukk ak juroom yi nga xamne wax nañ ne ay farat la yo xamne sa nit ki sa bu julli dafa ra samonté mom bu baaxa baaxa baax nga xamne sa bu ko baye ta tay ko ak julem day yaq su ko baye ta tay ko amna lu jawar moy sujood amna mu neeba ci bunti ci kanam dem ko jangale bokku na ci sunna yi julli moy li xam sunna la ci goor bi julli bu ne war nga ko def moy ngale allahu akbaru ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salati hayya ala al falahi qad qamatis salatu allahu akbaru la ilaha illallah moy dang koy lihrab Allahu akbar nga bo len do Allahu akbar koki sunna la saaru yi nga xamne mo top ci fatiha momit sunna la dañu waxone fi fatiha faratula kon saaru yi ci top wala bu fekkene tariwo saarit ab ayela wala leuf ci alquran ngay tari lolé sunna la lepp lo xamne bokay def sunna la bu fekkene ngay taxaw diko def wala ngay tok diko def togaay ba wala taxaway ba momit lañu waxone fi rek mo ñu ci farata momit sunna la kon saar wi ngay jang di taxaw sunna la yalu ak beral yalu moy nga wax ci souf ndank beral moy nga wax ci kaw bepp julli go xamne julli guddi la dan koy beral bepp julli go xamne julli beccëg la dan koy yalu julli guddi moy timis ge suba julli beccëg moy tosdar takusan sami ala liman hamido momit kon sunna la mom sunna la kan lay wa kan lay nek ci mom sunna moy kenn kuy julli sunna la ci yow imamit dana ko wax momit sunna la ci mom bu fekkene rek imam dafa mamum gëna dafa top ci gëna iliman dañ la jité kon mom liñ sopp ngay wax rabbana walakal hamd fi nak ñu bari ñi ngi ci yobale fi ne ñi ci bari ñaare la ngay yapp yi bari dañ sama la walu ñu do esse ñu bari ma wi mëna ñu bañ wax rabbana walakal hamd waye ñun bu dé ci sunna masab mi nga xamne mom lañ ci top nak ñun sunna la ci ñun dañ ko wax bepp kabar bo xamne budul takbiratul ihram moy kabar yi nga def ci bir julli bo ro ko wax allahu akbar bo sujudé wax allahu akbar yenen yoy nga def yépp sunna lañ ko jappé ak sunna la koki sunna la ko bare bi ci top moy taya ñaar la moy ñaari tay tasahudani lañ koy wax tay ju ñeug ak tay ju mujj yoy sunna lañ moy bo tare tahiyatu ba ci abduhu wa rasuluhu koku moy tay ju ñeuk koku sunna la tay ju mujj yi moy sunna la bu fekk nga dem ba ci sa rakka yu mujj ñoom ci seeni togaay sunna lañ ndax do taxaw diko def lepp lo xamne dañ ne sunna la boy tok diko def wala ngay taxaw diko def taxaway ba wala togaay ba sunna la kon ñoom ci seeni togaay sunna la ba kéro nga wax assalamu alaykum kon sa boy tayé ba ne innaka hamidun majid ba tari ba egal digënté bobu fofu la sunna bi yam bo xasse bo wax assalamu alaykum waxon nañu fene farata la kon bokku ci kon taya ak seeni jotta yépp sunna len ñu ne batay bokku na ci sunna yi jital gi nga jital fatiha door ci tek saar wi jëmi jital gi rek kessé nona door ci tek saar wi koku sunna la sunna da ci genn bokku na ci sunna batay salmalum ñaarel dañu bëgg bu sa iliman ne assalamu alaykum nga daal di wax yeet assalamu alaykum ci sa nday jor koku dañu wax ne manam ku top ci gannaaw iliman lay war ko xane day roy kon ngene assalamu alaykum del waxat assalamu alaykum sa tamul momit wax nañu sunna la même sax ne bu fekk ngay julli yow dogu malaika yi ci bop dañuy bëgg nga julli ci ñom bokku na ci sunna yi beral gi ngay beral assalamu alaykum gi jëmmi baat bi ci bopam moy farata assalamu alaykum mom farata la waye nak beral gi ngi koy beral diko wax ci kaw koku momit sunna da ci genn bokku na ci sunna yi ba tay julli gi ngay julli ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ci tay ju mujj ji ndax tay ñu gëjë ba nga ne innaka abduhu wa rasuluhu ba nga ci yeme dañu bëgg manam bo dem ba ci tay ju mujj ji nga dolli da wax allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala sayyidina muhammad bam jeex ba ci innaka hamidu majid julli go ngay julli ci yonnati sallallahu alayhi wasallam koku sunna la ndax sun borom mo ko digal ci alquran rawati na bo day julli